di Buzz Sénégal Actu dal leen ak jàmm ci xibaar yi nag dañ koy dooxeek candidature Ousmane Sonko bi nga xam si nag instant bi nag mooy lëmbee Sénégal ñëpp rek di gën rek di jaaxle xam ne Ousmane Sonko mii daal candidat rek lay doon ginnaaw conseil constitutionnel ba mu ko rëkkalee moom mii di Ousmane Sonko daal instant bi nag tey la gën a taxaw rek pour doon candidat ci élection présidentielle 2024 ndax levée de fonds bi nga xamante ne si nag partagé na ko wax ne la 14 dañuy amal levée de fonds pour rek waajal li nga xam se ne moom moo di campagne bi te Ousmane Sonko nag kenn xamul ba xam candidat la am du candidat mais daal moom daal moo ngi gën di dëggal boppam pour rek route envers 2024 pour rek mën a gagné li nga xam se ne moom moo di élection yi moom mi nga xam di Ousmane Sonko tàyyiwul benn yoon rek pour rek di gën a dëggal li nga xam moo di candidature yi patriote yi tamit ñu gëm ko torom nag ànd ak gëm-gëm mat sëkk xam ne kenn rek moo mën a changer réew mi muy Ousmane Sonko te ñoom moom rek la ñu joxañ te moom rek la ñu gëm kon nag bonne chance pour président Ousmane Sonko.